Mbak Khadi jangan Jeff ci and bi ak kulti bak television al mugabit won ñu fassiyene yu gën ci xibaar yi parti al karama di ke sakku ci ñu yaatal li nga xam modi ka app bi jitu rew mi wara am ci ke bop ko rew mi ngir mu meuna matal liggey mi nga xam mom la ke sumbu ci ke rew mi centre amjad bi ngou ci walu ba ciossan ak jokolo di dalal ap ndaje ngir ak sos mbotay ak bindkat nga xamanteni nak dina meuna lekkale rew Mauritanie ak rewik golf yi di rew arabi ci walu bind ak ciossan ci bir yokute walu ba tagate yaram tirage bi di ke dor ci championnat Ligue des Champions Arabie ñuy tan club FC Tawazere mo wara lalek ki nga xamantene nak mo am ndam ci digënté ñaari équipe yi wara lalanté di ke Telecom Djibouti ak Mareh Soudani mbokk yi dalé nak jamm ci tok xibaar yi ni nañ ko diktalé non ci ke bopé ke xibaar yi secrétaire général bi nek ci ke parti ka karama di Mohamed Wari ul naha di ke sakku ci ñu yaatal pour ke njitum rew mi ci bopou ke rew mi ngir mu mëna matal li nga xamné mom la tuddé ligéy mu ke sumbu ci ke rew mi bi mu ke jëlé rew mi batay ngir mu mëna rek fexé ba téral ligéy bobu le sakku bobu nak di ke ulu naha di ko xamle ci ap conférence de presse bu parti al karama amalon ci ke Nouakchott ci tambali tuk campagne ke yegle lu jëm ci ke njeexantali ke dialogue national bi ñu fi ke tambali won ak référendum bi nga xamantene nak mom ñu ko deugmal ci rew mi ay ka ciopité yu yaatu ñukoy ka amal ci nga xam ko modi ka karangé bir doxalinu ko ñi yor walu ba karangé askan wi di nga xam ñoo di ka sécurité nationale ñu gis na ka amon nañ ko ciopité ci bir Nouakchott wante ci yenen ka diwan yi nga xamne ñoo nek ci bir ka rew mi ci ka tewayu ka ñaawtef bu fess bi nga xam tan namé ko nañ ko jamono yi ci ka rew mi wante ak ka li nga xam ko modi ka tu gi nga xamantene nak yenda ambassade yi nek ci rew mi ñi koy artu seni ke domane ci ñak karange gi nga xamantene nak mom lañu ko nemeku ci Nouakchott tax fuñu toll ni ñu daldi rek amal ay ke ciopité ci yaatu ci kilifa yi nga xamantene nak ñom lañu ko denk walu ba karange askan wi mbotay mi dik rassemblement wifaq bi nga xamantene nak mo ëmb yenn parti politique yi bokku ci ke kujugi di toxal li nga kon modi ke njit li di njitul ke rassemblement bobule mu tukke ci parti bi dik nouvelle génération jëm ci parti bi nga xamantene modi ke tamam ci lolu nak ci waxtu bi nga xamantene nak lañ doon ke jébalé njit mi rassemblement bobule rafetlu na njexantal yi nga xamantene nak mu ñu ko génné ci dialogue national bi ñu doon amal ci ke rew mi wante ñu japp ni nak ñom seen ko bokku ci dialogue national bobu le tax na ñu waxtane mbolam jafé jafé yi nga xamanté nak mom la rew mi doon jankontel ci ke bepp ke fan mu doon ay ke ponk yi nga xamanté nak mu melni lu itel rew mi la ba tax na fuñ toll nak am nañu yaakar né dinañu ke génné rew mi jamono yi ci nga xam kon modi ke choono yi nga xamanté nak mom la askan wi di jankontel ñu dem ak yeen ci leneen ci xibaar ak kaddu yi ki nga xamantene nak ap njit la ci parti ke hyper di ki nga xamne kon modi ke député parlementaire bi di Mrabat ul Banahi di gis ne nak dox ñaxtu bu reey bi nga xamantene nak forum national ak démocratie ak unité di mbotay mi eumb yana parti politique gi bokku ci ke kujugi amalo nako jamono yi ci Nouakchott mu melni nak neena dañu genn gam ci ke lu jëm ci ko ñaxtu bobu le ndax nak mu melni mi ngi len di ko tumal ne nak dañu lank bokku ci dialogue national bi nga xamantene nak mo lu ñon amal ci ke rew mi ulu banahi di xamle ginaaw buñ ko dalale ci télévision al mugabitoun di wax ne jeexantalu ke dialogue national bi nga xamantene nak mo lu ñu ko genné ci dialogue bi mu melni waxtane nañu nañu ko bepp fan wante bepp ponk yi nga xamantene nak mom la forum national démocratique ak unité di sa ku ngir ñu waxtane ko wala di sakku ngir ñu yëkëti ko ci rew mi mu melni nak loolu waxtane nañ ko ci dialogue national bobu ba taxna seen dox ñaxtu bobu le amul solo
ñu dem ak yeen ba fa nga xamne kon modi ka centre amjad bi yeungu ci walu ba ciosan ak jokolo di dalal ap ndaje mu nga xamanteni nak dañ ci doon ak sos ap mbotay ko binde kat yi nga xamanteni nak dina lekkale rew mauritanie ak rew ko golf yi di rew yi arab yi ñu amal ko nak ci ko touru bindu ak ko ciosan ak sen ko waref ci ko ligel nga xamne kon modi ko yokute bu nga xamanteni nak bu weil ndaje momu nak ñu amalon ko ci ke teway ay ke fuk fuké ke bind kat ak ay ke talif kat ci xewmi andiitu ma centre bi nak di centre amjad di sidi ul amjad mom nak jotna waxtane li nga xamne kon modi ke fannu ko ciosan wante base bi nga xamne nak amna ko ci ke yokute li nga xamne modi walu ba civilisation wante waxtane na itam li nga xamne modi ke jeuflante bi nga xamne jeuflante ke ciosan la digante shingiti ak rew nga xamantene nak ñoo dik rewi khaliji ñu dem ak yeen ba ci li nga xamantene mo di ka ndaje wala ka session de formation bi nga xamantene nak pench mi ke eumba ndaw ñi kon tambalé won tambalé nañ ko ci ke rewmi di conseil suprême des jeunes fasiyene tagat ndaw ñi ci lu jëm ci walu ba di ke gestion des projets ak li nga xamantene mo di ka entreprise culturelle manam ci walu ba ciosan ñu fasiyene ci tagat lu tollu ci ke témer ak juroom fukki ndaw ci ke session bobule ñu gis na ka session bi dinañ ko amal ci diru ka ñenti fan fasiyene ci rek gën dolel li nga xam modi ka xam xamu ka ndaw ñi ci walu ba ciosan wante fexeleen itam ba tagat leen ci lepp lu nga xamantene nak dafa jëm ci walu ba entrepreneuriat wala entreprise culturelle ñu dem ci walu ba li nga xam ko modi walu ba tagat ya xam mu melni nak tirage ligue des champions arabie mu melni nak soté kuna ñetti club war nañu qualifier ci li nga xam modi ke final bi nga xam won nañ ko amal ci ñaaf ko benelu fan ci europe juillet japp ke juromelu fan ci europe août ci atom 2017 ci lolu nga xam modi ke tirage bobu nak jot nañ ci tan club bi nga xam modi ke club fc tavares mo fasiyene lalek club bi nga xamanteni nak mo wara am dam ci ñaari club yi nga xamanteni ño wara lalante ci biir championnat bi di Telecom Djibouti ak Mareikh Soudani ñu térélé ak yeen ci walu ba Palestine bis naka tay lu toll ci ay témeri ke juif daldi nañu dajaliko ci fi nga xamni kon modi ke bërepp bi di ke Beldet Kevl Haris mu melni dajalé nañ ko fa ci téwayu ke Karangé gu tar mu melni nak témeri ke juif yo nga xamanteni nak dañu farlu ci ke diiné ke juif mu melni nak jot nañu amal sen ke magal bëss bi nga xamanteni nak ci lañu doon nak magal li nga xamanteni kon modi ke fiñu ko sul seeni kamam wante fi nga xamanteni nak fa nañu ko sul yenn yonanti nga xamanteni nak sul nañ leen ci ko suuf su tedd soxna na tay nak lañ leen doon nak nemeku mudi bëss bi nga xamanteni nak mom lañu ko jaglel di nemeku li nga xam fi nga xam kon modi ke armée di wante nemeku ñi nga xamanteni kon ño di ke seeni ke waaj yuri nga xamanteni nak jot nañ len sul fofu le ci suuf su tedd soosu len am bokk xarit yi fi lañu yam ak yent ci seen ka xibaar ñu daf lu del ci ken ci ka bopi xibaar yi parti al karama di ka sakku ci ñu gëna yaatal app bi njitu rew mi wara am ci ka bop ka rew mi ngir mu mëna matal ligéyam bi mu ko sumbon ci rew mi centre amjad bi ngi ci walu ba ciosan ak jokolo di dalal ap ndaje ñu fasiyene ci ko sos ap mbotay ko ay ke bindikat yo xamni dinañ mëna lekkale rew Mauritanie ak rewi golf yi tirage ka championnat ligue des champions arabie ñu ci tan club fc tavarzena mu fasiyene lalé ak club bi nga xamantene nak mo wara jël ndam li ci digënté ñaari club bi nga xamantene war nañu ko lalanté ci championnat bi di Telecom Djibouti ak Mareikh Soudani mbokk xarti fi lañ yam ak yeen ci seen ka xibaar duñ def dul di len jox dig dajé ba ëlëk inshallah ci lenen ci xibaar di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh